incha allah rectifier. Il y a beaucoup d'injustices yu demee noonu ci Sénégal. peut-être on aura l'occasion ñëwaat ci loolu juste fi ñuy daanelee rek tey dafa am suñu naataangoo bu génn àddina ñu koy waxal soxna Fatou Kiné Deme bu bokk si ñun bokk si presse bi tey ñun ñëpp suñu xol tooy na malgré ñu ngi continuer liggéey bi parce que nag métier bi moo mel noonu ñu engagé wu ñu bëggoon 2 mots rek moom ak ki nga xam ne moom mooy Jean-Paul aussi nekk acteur bu célèbre ñoom ñaar ñoom ñu ñàkk leen mu nekk journée de deuil ci presse bi ñu bëggoon rek 2 mots. waaw soxna Fatou Kiné ndeysaan ak professionnalisme ak bëgg liggéeyam ak ñi nga xam ne ku ko gisoon télé sa xel xam ne na muy waxee sell na muy comporté woo tamit ci télé bi sell na toogaayinam sell na colinam tamit sell na waaw mu doon soxna su sell ci ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla ci bis bii nga xam ne bisub màggal la Serigne Touba la mu waxoon karamani fi mawdihi wa baladi mu kariman bi am ni safa xaladi ba yàlla jox ko ay xéewal yoo xam ne daf ko wisar fii ci dëkk bi wisar ko tamit ci Sénégal yàlla na yërmande yàlla topp ko yóbbu ko àjjana jéggal ko ci darajay borom bis bii nga xam ne mooy màggalu Touba waaw donc ñu ngi koy ñaanal ci loolu. kon tooy ci journaliste yi waaye kuy Sénégal ku ko doon seetaan xam ne wax dëgg yàlla ñàkk nañu soxna su sell ñàkk nañu soxna su baax ñàkk nañu tamit soxna soo xam ne ay waxam leeroon na li mu gindi ci ay journal télévisé yi mu doon def ak na mu ko doon kàllaama ni mu ko tegoon ba nit yi di ko mun a dégg wax dëgg yàlla kuy sénégalais ko mun a fàttali ko rek sa xol dina tooy ci loolu. jërëjëf. waaw tàggatoo bi mooy la. mais waxal tuuti ci jeunesse bi nga en tant que koo xam ne bëgg na jël réew mi ëllëg te lan ngay wax jeunesse yi nga xam ne ñu ngi jël bateau di dem loolu lan moo ci sa programme ëllëg. waaw xam nga loolu dañu dugaat ci beneen affaire parce que programme jeunesse bi su ma koy wax xam nga Sénégal dañ ko war a industrialiser aucun de nos présidents industrialisé wul Sénégal soo jëlee taux d'industrialisation Sénégal c'est moins de $100 par habitant rapporté à la valeur manufacturière c'est $100 moins de $100 par habitant nga comparé ko ak Amérique latine ils sont à $3000 par habitant comparé le taux boobu ak Europe c'est à $8000 par habitant donc nous sommes très loin d'industrialiser le Sénégal man su ma ñëwee industrialisation Sénégal industrialisation mooy la mooy am nañu matière première mais nañu exploiter suñu matière première c'est des milliers d'emplois am nañu l'énergie solaire tey jii dañu ne les emplois verts ay millions d'emplois lay créer Sénégal suñu jëloon accès suñu énergie bi ci mix énergétique mais c'est des milliers d'emplois donc tant que industrialiser wuñu dëkk bi tant que delluñu waat ci agriculture bi développer ko ba ñi nga xam ne ñu ci bëri ñi ciy dem àll mais ay doomu daara ñu ci bëri ñi ciy dem àll ay pêcheurs lañu ñu ci bëri ñi ciy dem àll ci mbéy bi la ñu jóge bon yooyu la ñu war a suqaliwaat ba nit yi mun a toog am loo xam ne mën nañ ko suturloo teraangoo ko fii ci Sénégal waaw ñi ngi leen gërëm Lalla moom fu ma fekk rek sonal ma quoi waaw mais ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen ñaanal ay tuuti tànk ngeen na ngeen gëm li ngeen di def nit da ngay gëm sa bopp gëm ci li ngay def gëm ci li ngay yëngu ñun suñu daan màggal si fii suñu premier màggal yi bi ñu amee 14 ans 15 ans ay garabu niim lañu daan fanaan ceeb bu niin sax ceeb yii ñuy lekk bu niin sax daañu ko woon lekk mu metti lool am na ay màggal yoo xam ne ci ay suufu sàkket lañu daan fanaan waaw mais loolu taxuñu woon ñun ñu ne dañuy génn dem bitim réew taxuñu woon tamit ñu ne dañuy décourager
nit da ngay gëm yàlla sëñ Tuubaa nee na kun kaati man li durri wal bu saa tanal xasdan wa taxlool ji la yaa ma taxal xasdan mooy lan xasdan mooy li nga bëgg xemmem ko ci yàlla balaa nga kaa am raw say maas balaa nga kaa am mu ne da ngay nekk aji muñkat bon loolu mooy suma message ci jeunes yi mooy suma message tamit ci màggal yi nañu gëm yàlla dolli muñ bi gëm suñu bopp incha allah su ma ñëwee en 2024